Basiru ci Minanul Baaxil da cee def ay analyse yu am solo ci xasida Sindiidi dafa waan suñu borom dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi dafa def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam tawassul ci ambiyaa yi yëpp la bëbëstal ginnaaw bi mu caqantal tudd Muusa Ibrahim Muusa Isa ak Xadir ginnaaw bi mu tawassul ci malaayka yëpp andi ci seeni tànn Jibril suma Mikaayil ak Israfil Asraayil saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom daa ci caqantalaat wa bis siddiq wa bil faaruq suma bis nur suma bis sittani ñeent saxaaba awliyaa yëpp ak xulafaa'ul haamidiin mu tawassul ci ñoom teqantal ci Malik Shaafi'i Abu Hanifa Ahmad def tawassul ci lawhul qalam lawhul mahfuus wa bil Qur'aan mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag li muy ñaan yàlla benn point la mooy nanga ma jot leen sama julli ak sama sunna ci yonent bi sama bëgg-bëggam bépp weesuwul yàlla ak yonent bi mu ñaanee rek ma def ci daraja yonent bi daraja yonent yi daraja Jibril daraja Mikaayil daraja ñun ñëpp lam ci ñaan mooy balix salaati wa tasliimi balix salaati wa tasliimi loolu képp du ji loolu lépp daa ma tax bàyyi xel mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi lañ jëkk jàng ci xasida ko mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmm ba ñu ko noppee gis jenn la muy ngërëmu yàlla képp lu ma si bëgg mënta bëgg daal dëgg mos dara mosu koo ñor lu dul yàlla mos a sukkandiku ci kenn ku dul yàlla bi mu tàmbalee bi mu demee bay ñaan it day ñaan lu koy dimbali ci loolu muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu lis-saalihiin nag nu ubbil bépp bunt boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yiw daal ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin nag ñu sóob ci njërum njub mun na ku jóg di dox la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanté wu ndax accident ngi ci kanam ay pakk yu bari ak i gàllankoor mbaa sax nga réer moo tax mu teg ci wak fi naa zalal te nga fegal nu ay zalal nag bu ñu ko waxee mooy rëcc rëcc yëpp ci la bokk mooy jàdd ak accident ak tarxiis ak yëpp ci zalal la bokk daal ñu wattul danaa jinne wa seytaana mun nag jinne ak seytaan la tudd foofu waaye bi mu ñëwee ba ni warut lanaa kulla di sa'bin wa siharanin noonu yee mu tuddoon ci ndénkaan bi muy seytaane bànneex bakkan adduna seytaane moom tuuti rek wattul lanaa jinne wax na nga ko dàq mu def yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko ndax mënees na ko tàggat mën ko jëriñoo ci àdduna ay analyse yu am solo la ci analyse noonu ci xasida Sindiidi googu